mbokk yi suul kawni mi ngi nii la création de l'univers addina bi univers bi monde bi addina bi nan la sosoo alquranul karim mi ngi ñu koy melal borom bi nañu badi'u samawati wal ardi yàlla mooy le créateur bu mag bi moo bind asamaan yi bind suuf si hadihi al ma'lumat mais information yi bii nii allati yu'tiha alquranul karim moom la ñu alquran jox nii al nusuul kawni ci sosug monde bi tatawaafaqu kulliyan mais dafa dëppoo carrément maa muktasafat al ilm al hadith aywa dafa dëppoo li ñu découvrir ci xam-xamu scientifique moderne ñu dëppoo lool xatta wasala ulama al physiya yi ñi nga xam ñoo yëngu ci xam-xamu astrophysique ulama al physiya al falaki ila natijatin ñoom li ñu wax mooy résultat bi mooy mufaadu anal kawna bi kulli ab'adihi al maddiya adduna bi ak li muy yaatu li ci nekk ci matière wa zaman ak temps bi ci juddoo ngoon am ay suba bëccëg guddi daaw ren nataja amma yusamma bil infijar al kabir mi nga amee ci benn explosion bu ngand bu ñu tudd la théorie de Big Bang al infijar al kabir allazi hasal fi al waqt al qasir jiddan benn instant bu gàtt la am rek mu jeex wa hadha al infijar al azim explosion bi yusbitu anna al kawna xuliqa min al adam mooy wane ni monde bi ñi ngi ko bindee ci lu amul woon lu amul woon ba yàgg mu am ñu wax ni alors explosion bi benn xoox bu ndaw la woon xoox bi moo explosé alors wa dawairu al ilmi al hadith benn communauté scientifique moderne lan lañ wax d'accord nañ ala anna al infijar al kabir la théorie de Big Bang kese huwa at tafsir al aqladi borom xam-xam yi gëstu nañ ba sonn gëstu nañ côté bu ne mais bi ñu d'accord xel nangu ko mooy explosion bi ñu tudd la théorie de Big Bang ci la àddina bi sosoo al wahid al maqbul an bidayat al kawni qabla al infijar al kabir gis nga lam yakun hunaka shay'un ismuhu madda avant l'explosion bi lu ñuy wax wala ñu di ko tudd matière amul woon de matière il n'existe pas lu ñuy wax tudde temps amul woon والطاقة فالمادة والطاقة والزمن même temps خلقت من حالة العدم لو amul woon ci loolu la amee ginnaaw bi التي لا يمكن تفسيرها kenn mënu ko woon a leeral di ko expliquer nit ñi illa min xilaali xaybiyaat ñu wax la nga gëm te mooy li am ñu dem ba yàgg jamono ñëw ñu mën a am ay tegtal ay preuve ay matériel ba man koo wane naka nii la ko yàlla waxoon noonu la amee wa hadihi alxaqaiq allati lam tuktasaf kenn mënu ko woon a gis kenn mënu ko woon a leeral illa mu axar lu bu yàggul la min xilaal al physiya al hadise ci la physique moderne ci lañ ko génnee a'lana anha alquranul karim alquran annoncé woon na ko xamle woon na ko mundu 14 xarnan avant 14 siècle ci la temps amee ak espace ci la amee l'espace possède 3 dimensions am li ñuy wax la longueur la largeur et la hauteur. Donc le temps est la 4e dimension de l'espace-temps ci le temps am matière am ñu mën a dund mën a dem ak ñëw yéeg ak wàcc am na benn sonde sensible boo xam ne mi ngi ci kaw di làmbatu de ñi ngi ko monté ci benn satellite artificiel bu ñu wax COBE lancé par la NASA benn société américain bu gëstu ci wàllu jaww ji ñoo ko sànni woon ci kaw mi ngi ci kaw di flotter yàlla dimbale nañu ba moom jot na photo ay photo yu leer ci ay jeexit ay traces yoo xam ne mi ngi amee ci explosion boobu loo xam ne moo gën a dooleel gën a dëgëral théorie bi la théorie de Big Bang nga xam ni mooy configurer mooy melal du mën a leeral l'explication scientifique bu mën a dugg ci bopp nit ñi mu mën a leer pour leeral ne monde bi mi ngi jógee ci adam néant lu amul woon yàlla amal ko ci benn explosion aywa donc àddina bi ci noonu la ko yàlla soose ci mbaaxam ñu mën ci dund